siyaar gis naa la tey ki nga xamante ni suñu yaay di Coumba Baldé yàlla def moo génn àdduna ñu gis la ci armée nga gunge bëggoon rek quelques témoignages sa diggante ak maire bi ak sa diggante bi nga xamante ni mooy Pokola. non man sama diggante ak Coumba Baldé ñëpp xam ne sama yaay la waaw ndax maanaam mosul wax sax dafa ko si turu Pape wala dara parce que ba yàlla jël sama exemple comprendre nga am na mu nekk sama mère wala dama ne yàgg naa xool si moom parce que man moom boo dee waxoo da nga naan ñoo bokk ci ko waaw parce que sa jour rek daa am lu bañ lu bëri comprendre nga ba pare mu nekk suñu yaay ju baax joo xam ne amaana xam nga yàlla bu leen di mën bi mosu ñoo wax loo xamante ne maanaam dina ñu lu ñaaw wala lu bon wala muy ñu xajaloo wala dara maanaam yàlla boo xam ne maanaam dafa nekkoon biir Pikine mais am nañ yàqin ne bay na waaram parce que pusoom la yoroon rek diggante bu yàqu mu ñaaw ko comprendre nga di wax lu rafet waaw mais am nañ yàqin si suñu diggante ak yàlla suñu borom am ñu gis ndax moom liggéeyal na boppam démb day soog a ñëw waaw di ko ñaanal fi mu jëm yàlla na ko gënal fi mu jógee waaw parce que tey boo xoolee bi nga xam ne ñoom dañoo téye waaw parce que ki fi jógee nekkul benn nit boo xamante ne comme nii la nii rek waaw doomu aadama la bu amoon importance xam nga si Pikine xam nga ñu ko doon gis si Pikine lu bëri waaw man dama lay wax rek di ñaanal tamit xam nga suñu yaay la fépp at la nekk waaw ñu ngi lay jaay si baatu ginnaaw raay waaw baatu Pikine nag lépp di jaay ñëpp daal si jàmm di ñaan suñu yaay si mu tëdd yàlla na ko fi mu jógee. seen frère Pokola yan kàddu nga koy dénk parce que gisoon nañ digganteem ak yaayam yaay yëpp a bëgg seen doom mais digganteem ak yaayam dafa ne ay amoon benn complicité bu doy waar yaay ju dëgg tey lan ban na taxawaayu Pokola conseil bi nga koy jox en tant que frère. non man amul problème mu la jox loolu di ko jaale. waaw di ko jaale nag ku ne xam ne yaay. xam nga dafa jege doom. comprendre nga ku ne xam ne maanaam ñaar Coumba Baldé ak Pokola maanaam ñu mel nga ne suba ak ndox. comprendre nga ay amaana lay moo tax man mënu ma dugg jaale ko. waaw li ma la waxoon sànq di ko jaale ci baatu ginnaaw laay naa ko lépp lu ñu war a wax. waaw dégg nga incha allah rabi. incha allah jaajëf Pape yi. Mballo maa ngi lay siyaar. waaw ñoo lay fay. ñu gis la fi tey teewaay bi kenn du la wax lu la fi andi ki nga xamante ni mooy yaay Coumba Baldé di yaay Pokola génn àdduna ñu gis tey jii ngeen ñëw fi yéen ñëpp gis nañ la fi gis nañ fi ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. waaw mel bi sunu yaay la xam nga dañ koy ñaanal yàlla yërëm ko xaare ko àjjana rek xam nga te yeexal ko waaw mooy loolu waaw mère bi moom sunu mère la ñun ñëpp comme ni mu juree Pokola la ñu juree quoi moo tax lu ñu jàppoon yëpp ñu bàyyi ko ñëw fii quoi waaw loolu am na solo mère bi est-ce que amoon ngeen ay relation yéen ñaar jotoon ngeen xamante. waaw xamante na ndax moom yaayu gox la quoi waaw xamante na bu baax xamante na ak sama mère tamit quoi. dëgg la parce que boo xoolee comme ni ma la wax tey jii bokku leen fu ngeen dëkk ñi nga xamante ne ñooy waa Pikine seeni adversaire lañ ci làmb tey jii tiis bi am ngeen ñëw taxaw ànd koog ñoom ba mu jeex kon lii mooy wane ne làmb yéen ñëpp yéen a bokk ndey yéen a bokk baay. dëgg la waaw ñun ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk baay xam nga waaw moo tax lu nit xew la rek waaw dañ fay teew quoi rawatina loo xamante ne xam nga kenn du la ko yëgal da nga koy dégg rek dem quoi waaw kii sunu yaay la comme sunu yaay yun bàyyi si kër ga moo tax ñu ñëw fii quoi waaw di ko ñaanal yàlla yërëm ko xaare ko àjjana quoi waaw bilaa sa frère Pokola loo koy dégg. waaw moom xam naa ni xam nga lii lu metti la quoi surtout maa nekkoo fi tamit xam nga voyage xam nga lii dal sa kaw lu metti la comprendre nga dañ koy ñaanal tamit yàlla xam nga may ko xolu muñ xam nga ba mu dellu si waat gérer njaboot gi quoi mbébét bu mu amoon si yaayam xam nga mu yeggale ko si ay raxam ak ay magu yaayam ak affaire yooyu ñu ngi koy ñaanal loolu bu baax a baax. jaajëf mbër jaajëf grand bi jaajëf.
No, Habib du ma rey. Waaw. maa fi. dëgg la waaw Amady waay.